waaw góore waaw góore waaw góor day waral góoru di yokku njàmbaar ga waaw góor sayxu isxaaqa waaw góore waaw góore waaw góor day waral góoru di yokku njàmbaar ga waaw góor sayxu isxaaqa billaahi soobu nga yoonu mag ñamaa la ko wax bëggug sabaay ba nga dégmal sayxu isxaaqa ñëw naa Madina te gis naa gox ba gis yafane gis naa sa naal yang fa naalit sayxu isxaaqa bur yàlla na sottal ya ngay naal yépp say mébatit nga am ca ndam yu la bégloo sayxu isxaaqa sam xel na dal ta sa yaakaar gën di feddaliku barkeb sa maam du la seetaan sayxu isxaaqa sëriñ Basiiroo la jur jàngal la yar la itam cag raw nga xam la la war yow sayxu isxaaqa jàngoon nga boobee ba xam mboolem lu njiit wara xam ci diine kànga di aalim sayxu isxaaqa nga dellu jàngeeti xam-xam yuy waral nit a xam duniyaa ki bootami kaar-kaar sayxu isxaaqa sarwir nga sam réew ci sa xam yow lu ñépp ne cey nga del siwaat fii sa kër baay sayxu isxaaqa sa mag ya jiital la jox law sas nga dal ca di bay jëwri ni maam jaara jaajëf sayxu isxaaqa Cheikh Mustapha moo la waajal daa la bàyyi xelit nga ñëw sëriñ Muntaxa doy loola isxaaqa Cheikh Mustapha moo la waajal daa la bàyyi xelit nga ñëw sëriñ Muntaxa doy loola isxaaqa maam jaara daaraam ja ak dayraam ya tey lu ca jëm yow lañ ko dénk te booyul sayxu isxaaqa yeesal nga nekk ga yeesal miir ba def nga fa ay tabax te njàng ma sooxul sayxu isxaaqa ñay xam le bég nañu ñay xamloo nga naa jërëjëf askay fa askay wa askay sayxu isxaaqa ñay xam le bég nañu ñay xamloo nga naa jërëjëf askay fa askay wa askay sayxu isxaaqa mboolem ñi yor daayira biir réew meeki waa biti réew tey jëf ca maam jaara ñang naa sayxu isxaaqa dalal nga seen xel na seen xol seddu guy yi ci yow ngir njiit lu mat njiit nga laf cat sayxu isxaaqa ku xam ta xàmme nga yaa baax mbàkke yaa wayafu yaa yaatu yaa tabe jaajëf sayxu isxaaqa ku xam ta xàmme nga yaa baax mbàkke yaa wayafu yaa yaatu yaa tabe jaajëf sayxu isxaaqa Madina bég leen tafab seen cër bi ngoy ci bu dër ab cër bu mat cër la daw leen jëm fa isxaaqa Madina bég leen tafab seen cër bi ngoy ci bu dër ab cër bu mat cër la daw leen jëm fa isxaaqa njariñ la feese bu leen koy daw na ngeen ko jege tey toppi ab joxañam moom sayxu isxaaqa lum digle def leen ko lum bañ dëddu leen ko bu wér te wek ko topp ko far leen faf ca isxaaqa doon leeni donga te def ko sang teg ko ca kaw nangul ko noppal ko tey dem tooli isxaaqa doon leeni donga te def ko sang teg ko ca kaw nangul ko noppal ko tey dem tooli isxaaqa te am dalu xel ca moom lam fas ci yéen ak rëy ciw yow xelam te bu leen moom sayxu isxaaqa
te am dalu xel ca moom lam fas ci yéen ak rëy ciw yiw xelam te bu leen moom sayxu Isxaaq na yàlla xaar ko te xaar leen boole leen manale ngeen bég mu bég nun itam nuy bég ci Isxaaq te yàlla may ko fa ndam sottal yami mébétit defal ko cëg bëggamit moom sayxu Isxaaq tafan wa gudd mu wér xam-xam ba dolliku ak man-man ba gaayi ne leen amiin fa Isxaaq man Seex Basiir werekaan maa bind yi bayti jébbal ko tey sama waaja sayxu Isxaaq def naa ko sang te def kob soppe def ko sëriñ def kob xarit jërëjëf yow sayxu Isxaaq taxawlu naa wi la way yaa tax ma bind ko tey fab naa ko jox la jëlal yaa sayxu Isxaaq taxawlu naa wi la way yaa tax ma bind ko tey fab naa ko jox la jëlal yaa sayxu Isxaaq allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim bay diile man Muhammadul Bachir ibnu sëriñ Malick Lo ñoom rek maa ko bind jëme ko ci sama soppe sama sëriñ Isaaxa moom Cheikh Mahamadul Bachir tey jii di gaawu 29 août 2020 yamoo gaawu juróom-ñeenti fan ci tamxarit di weeru muharram xaama bam tasin tey jii di tamxarit gannaaw bi nga xamee ne demoon naa Tuubaa Madinatu Salaam di dëkkam ba nga xam ne fa lay liggéeyal sëriñ bi siyaara ji woon ko gis bërëb ba ak naal ja ak yitte ju kawe ja tax ma def bay di la ngir yàlla ak sëriñ bi jëme ko ci moom di ñaan yàlla mu sàmm mu sëriñ Isaaxa te kàttanal ko te defal ko tawfeex te may ko ndam ca liggéey ba te nu bokk ko ak moom darajay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul